yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ñi ñu tëjoon ci kaso yi te libéré leen bu yàggul bari na journal yu xëy ci ñoom yëral xët mu njëkk Source A mi ngi ñuy wax ne li ñu libéré ci ay détenu politique alxames ak léegi ci diggante Pikine Ndakaaru ak Géejawaay toll nañu exactement ci ñetti téeméeri détenu ak ñeent fukk ak ñeent ci ñoom am na ci ñoo xam ne liberté provisoire moo leen génne ci kaso bi am ci ñoo xam ne lañ leen doon toppee lépp la ñu bandone ba tax ñu libéré leen mi ngi ñuy xamalit moom yéenekaay bi ne ci lu yàggatul dara ministre de la justice maître Aïssata Tall Sall dina génn wax li waral libération yi wax lan moo ci nar a topp waxit li tax ñu dakkal libération yi journal moom li ko jaaxal ba mu xëy di ko waxtaane ci xëtamu njëkk mooy ni procureur bi doxalee ba tax ñi newoon ci kaso bi ñu bari ci ñoom ñu féexal leen nee na ñu ci ni yoon doxalee ci mbir yi am nay magistrat yu ci àndul ci ñu war a libéré ba tey yéenekaay bi nee nañu am na ci ñoo xam ne génn ñu ndax seenu libération procureur bi da cee dëgg tànkam Le Quotidien nañu donte nee na ñu bëgg indi jàmm ci réew mi gifal dënn yi moo waral ñu libéré ay nit yu newoon ndungu siin terewul yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne li lënt xelu nit ñi ci condition yi ñu leen libéré bari na procureur bi xam le na it ne ordonnance de mise en liberté gi génne gaañi ci kaso bi juge d'instruction yi ñoo ko signé ci kaw loolu Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar yi ne ministre de la justice maître Aïssata Tall Sall war naa génn tey ji ci ngoon leeral li ci am dëgg-dëgg ci ñu libéré Le Quotidien nee nañu am na ci koo xam ne moom waxul dara ndax ab liberté provisoire la doon sàkku te le 7 mars la ko doon séntu ñu séenaat coow li ci xët mu njëkk journal Le Témoin ci détenu yu ñu libéré am na ñu mu ci dajal ñoo xam ne ci parti Pastef ga woon ca la ñu bokk ñoo ngi nit li ci yéenekaay bi jaxal na ma gi ñu dund ci kaso bi mu di ay nit yoo xam ne Le Témoin gis na ne dañu leen a tuumal jàpp leen dugal leen ci kaso bi ci li tegul fenn nëbbu leen jant bi ay weeri weer ginnaaw bi ñu libéré leen ci lu kenn xamul nu mu demee ñu dem ci l'Observateur moom it détenu yu ñu libéré bu yàggul ñoom la jagleel xëtamu njëkk bil yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne nee nañu bëgg a décrisper climat bi moo waral ñu libéré ay détenu yu bari yu newoon ci kaso bi waaye bu ñu deful ndànk saafara dana jur jàngoro ndax ci député yu ñu libéré gis nañu ci ñoo xam ne ba ñu génnee ci buntu kaso ba fa la ñu delloo buum ca boy boy ba fa la ñu tàmbalee yëkkati ay kàddu yu wex xàtt ba mel ne xeme des déclarations incendiaires journaliste bi di Aliou Ndiaye bokk ci ñi gëstoo ko xeltu jëme ci politique réew mi ni ñu ci yéenekaay bi loolee moom Ousmane Sonko rek moo ko mën a dakkal mooy ki leen war a calmer su génnee ci kaso bi kaso ba ci Ziguinchor libération mi ngi ñu wax ne jàmm xewu fa ni détenu yu fa nekk am na lu ëpp juróom-ñaar fukk ci ñoom di 70 détenu yu nekk ci grève de faim yéenekaay bi nañu ay jigéen a nga ci ay mineur a nga ci ràññee nañu ci kii di Amadou Sané mooy maire bu Jakunda ne woon ni responsable ci parti Pastef ba woon moom it libération nee nañu ci ñuy def grève de faim ca la bokk docteur Rose Wardini bokkatul ci candidat yi waroon a bokk ci élection présidentielle yi ñuy séntu ci réew mi Sud Quotidien bokk ci yéenekaay yi xëy diñu ko xibaar ba dañuy wax ne moom borom Sénégal nouveau moo génnee boppam ci yëf yi journal Tribune na ko coowal double nationalité kay moo ko ci génne moo tax ba mu tekki ay jaajam Vox Populi nañu docteur Rose Wardini bàyyi na ba noppi nag di sàkku ñu organiser élection présidentielle yi avant le 2 avril Walf Quotidien moom am lu mu seetlu ci mbiri ak fi ñu tollu jamono ji seetlu gi mooy benn candidat bu jigéen cote moo des léegi ci candidat yi war a bokk ci élection présidentielle yi muy Anta Babacar Ngom journal bi gis ne moom borom ak di Anta Babacar Ngom mooy candidat bi nar a taxawal jigéen ñi ci élection présidentielle yi ci jamono jooju public yi ne kay mi ngi ñuy xibaar ne Karim Wade mi ay mbokkam di séntu ci réew mi bu yàgg ba léegi jàpp na ab date ngir war a ñibbisi date bi kañ la public yi ne kay waxuñu ko li mu ñu wax daal mooy fii ki fan doomi lay Wade ji dinañ ko fi gis ñu gis ci xët mu njëkk l'Observateur mbir mu doy waar mu xewee ca Kees benn waay bu ñu naan O Diop war a am lu toll ci juróom fukki at moo doon doxaan jabari jàmbur dem kër femme bi di ñibbi fàtte fa ab kabam dellu di ko jëli ba mu yeggee fekk fa jëkkëri ndaw si la ca xew ginnaaw bi ba coow li teere tribunal lépp a ngi ci page 8 bu l'Observateur. CCPS